ngir xeex seen diine ba noppi la leen war ci seen diggante ak seen boroom moo leen gënoon a ñor di jaxasoo ak ñoom ndax mag ña seen aajo yàlla rekk lañu ko daa diis waaye mbindeef daawul xam seen tolluwaay te foo leen masaana fekk ñi ngi yëngu ci luy tasaare diine ji léegi nag dafa mel ne barab boo fi dem liggéey ba fa njiitul tariixa ba bàyyi woon ña nekk ca biir di yàq moo ëpp fuuf ña cay defar moo tax tariixa bu ci ne ña koy saytu waroon nañuy natt di xayma at mu nekk seenum njàngale ci wàllu diine ji lu ci dolliku ak ñaata nit lañu tuubal ñu dugg ci diine ji moo tax lii xew léegi képp ku ko jàngat yëg ne liggéey bi des na lu bari te li ko yokk mooy da cee bari ñu ci am ay responsabilité te jaluñu ko te fii ci Sénégal li fi ëpp ñi ciy tuub kenn waaru leen ci diine dañuy coobarewu moo tax ñu ci bari dafa am lu ñuy gëstu bu ñu duggee ba xam ko daldi génnaat léegi nag li feeñ noonu islaam yi nga xam ne ñoo toppoon mag ña mësuñoo tekki seeni laxasaay moo tax tariixa bu ci ne ci réew mi samp nañu fa seen mbër muy tuddoo tariixa ba noppi juddoo fa xam fa lu bari te yooyu mbër nag li ñu làmbool ku ñu fekkul nga defaru bu ñu la songee daan la te képp ko xalaat ne mag ña la ñuy bëreel bu pënd ba wuree da nga xam ne mag ña la leen waroon noppi nañu ca kon nag tariixa bu ci ne na nga bàyyi xel ci ne mbër yooyu di song tariixa yi pas-pas bu wér moo leen di daaneel waaye kuy am soxla àdduna te yaakaaroo ko ci kudul yàlla lu may sa moroomum jaam na la wóor ne muccegoo ci ñoom ndax li ñu yor bari na te ku ñu ko xëpp say bët muuru Sénégal nag sëriñ si wane melow cëriñ ca kaw te méngowul ak la ca biir dafay bari te noonu la amee ci ñuy tuddoo ay taalibe te xamuñu ne juddu ci ak cëriñ yor melowa da koo gën tuddoo ak taalibe it ak bari feem yooy jommale sa mbokki taalibe ngir di ko dolli koo darajey àdduna ak di leen dajaleloo seeni alal jaarale ko ci seeni pas-pas ngir man koo jariñoo waaye képp kuy dox ci loolu balaa ngay génn àdduna da nga xam ne ñaqu donga yi caaxaan yóbbuwu ko bu loolu jàllee réew mi di Sénégal nag ñi ko séq war nañuy waxtaan te kenn ku ne wàll wa nga féete nga yor ca wenn melo te mu lalu ci ak dëgg rawatina ñi ñuy tudde ay njiit ci réew mi moo xam ci wàllu politique la wala mu nekk njiitul entreprise wala sax mu nekk njiitul diine ak lépp lu nit di yëngu ci réew mi te ñu jiital la ca lala war mooy saa yoon noppee maandu ba mënatoo jubal la taxoon ñu jiital la fexe la delloo cër ba ña la jiitaloon Sénégal nag fal nit folli ko te merul moo ki bokkam yombu fi waaye kuy jubal bala ñu ko folli mooy bàyyil boppam ndax ku jub dëgg du soxlaa xëccoo cëru njiit mbaa mu di ko yóotu te bu demee ba amu ca pexe am nattu la koy jàppe réew mi nag wàll woo dem da nga fay fekk mbooloo mu waroon a nekk ca kanam ñu sànni leen ca gannaaw te duñu leen geesu te loolu kilifa diine yi waruñu ci woon a fekk ci politiciens yi am na nag ay kilifa diine yu nekk ci réew mi te la leen seen maam bàyyeeloon moom la ñuy sàmm kon bokk ab juddu taxul a niroo jikko moo tax kër goo fi dugg tey loo fa xamoon tamu soppiku ña seeni jikko soppiku ñoo ko fa indi dana jafe lool ci am réew nag mu jëm ca kanam te waa réew ma yéenante wuñu jàmm ba noppi bëgg seeni soxla di faju te duñu liggéey te ku ci yor dara yéene sa moroom ak ñàkk te ku ci feebar doo am loo fajoo te koo joteel moo lay tooñ ba noppi sànk la kon nañu farlu ci jàngal ndaw ñi te yar leen te ñi jubul ñi jubbanti leen ñi nga xam ne nag suñu borom dénk na leen wërsëgu àdduna nañu xam ne du seenu njàmbaar yàlla dafay tànn askan wu ne ñamu cay dénk wërsëgu bari
ngir yaakaar ci ñoom la mu leen ci sant danañu ko def waaye li ëpp ci borom alal yi bëgguñu ko jaar ci seen alal bay manal sa bopp te war nañoo xam ne ku xëy di am lu ëpp sa njël wàllu ñeneen da caa nekk boo leen ko bëggee xañ nag yàlla boole la ak jàngoro joo xam ne alal ji nga yor du ko mën a faj te bu sa waxtu faatu jotee doo ca yóbbaale dara te dana bari ñu jëfandikoo ci sa alal ginnaaw bu ñu la jébbalee sa borom te duñu la gërëm moo tax war ngeen di gëstu fu ngeen toll alal ji leen yàlla dénk li mu leen ci sant ngeen di ko def jëf ci yoonu yàlla nag moo gën jëf ngir àdduna te ni borom bi di fule jëf ci yoonu yàlla war naa soññ ku ne masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun kon ku ci yor alal te jëfoo ci lu yàlla gërëm perte nga kii wut nag te yàlla joxagu ko bu mu yàkkamti bu mu xemmeem yëfi kenn ndax képp ko yàlla jox ay cër jox la am xel moo mën a jariñoo te doo ko foyee lu suñu borom namm ci yow lu ne doo génn àdduna mukk te jotoo ci kon sàkku alal warula tàqale kenn ak sagoom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ala ayuha nnaasu ajmilu fi talabi fa innahu laysa li abdin illa ma kutiba lahu walan yashab abdun min ad-dunya hatta yatihi ma kutiba lahu fi dunya wa hiya raxima moo tax jullit dafa war a doylu tey taqoo akuk muñ tey bañ a yootu lu jotagul mbaa muy xëccoo ci lu dul ab cëram bu loolu jàllee ma ñëw ci lu ñu bokk te mooy tarixatil muridiyya di yoon wi nga xam ne xaadimu rasool mooy ki ko taxawal ngir mën a gindi ñi réer man cee xamle kan mooy suñu borom subhanahu wa taala ak nu ñu koy toppe ba mën a jariñu ëllëg te lépp diine ji ñu roye ko ci ndawam li mu yónni ci mbindeef yi kon sëriñ bi wéetal na yàlla moo tax kenn warul a jël menn mbiram di ca bokkaale ak boromam mbaa nga di ko sosal loo xam ne mësu koo jëf mësu koo digle mësu koo bind nañu xam ne sëriñ Tuubaa mag ña mu àndaloon ay doomi soxna lañu woon di ay boroomi xam-xam ba noppi xam sëriñ bi lool bëgg ko lool ba am ca lii ñu am te kenn mësul a dégg ñu am fitu waxal sëriñ bi lu mu waxul mbaa ñu koy fengaleeg ñi mu bokkal diine ji ci réew mi te xanaa mag ñooñe ñoo waroon di royukaayu ndaw ñi ndax ñoom ku leen masa laaj dara lu jëm ci sëriñ bi da nga ca sonn lool te kàddu yu néew lañu lay tontu léegi nag li xew kenn xaaratul ku la laaj te benn bu wér boo dégg fi barab boo koy nettaliwaat yokku ca juróom yu wérul moo tax ñiy faral a waxtaane histoire yoon wi maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi sëriñ bi taxawal yoon wi ngeen bàyyi xel bu baax ci ne histoire bu ñu ko tuxalewul ci mbind dafay mata teey ndax dég-dég nettali ko te yokkuwul wàññikuwul yombatul te lépp loo xam ne histoire la te bañu la koy nettali ci biirum néeg la waroo koo nettaliwaat ci am pénc la ca dolli ko nag nun murit yi nañu fogoru te farlu ci sunuy pas-pas te wàññi coow li te ñu fonkle sëriñ bi ñi mu bokkal diine ji ndax képp ku fonk sëb sëriñ foo fekk sëriñub jàmbur war koo ormaal te loolu la sëriñ Tuubaa digle woon njabootam daan ko soññee te mooy ku ñu bokkal diine ji nawloo nañu la sëriñ bi lu mu wax mooy xaadimu rasool bi muy liggéeyal boroomam néewoon na ay wéttal te bi ko boroomam fayee wéttaliku na te amul kenn ku ko mën a waxal ak mbaax ba dab ay jëfam amul kenn ku ko mën a yàqal ba nëbbu ay mayam sëriñ bi soxlawul propagande soxlawul ku koy défendre li mu soxla yow mi ko naroon a féete foofu defaral ko sa jikko ba ñu mën caa xemmee am murit moo ko gënal foo toll saw làmmiñ di niru ab murit buy wax te doona goo ko murit bu ne buy wax ci sëriñ bi mbaa yoon wi
na ko ay jëfam mën a seede na ko ay jëfam mën a seede ndax murit bu ne war ngaa góorgóorlu ba la ñuy xeebe yoon wi bu ñu ko seen ci yow. yoon wi nag am na ñaari kuréel yuy waxtaane diine ji ak mbirum yoon wi. benn kuréel bi jàng nañu ba mën a jàngale ñooñu seeni kàddu du génn alquran ak sunna te duñu waxal mukk sëriñ bi lu mu bindul. ñooñu yàlla na leen yàlla jàppale ndax yoon wi soxla na leen. baneen kuréelu ñaareel bi ñoom mënees na leen a tudde ay animateur kon seenub jataay lu gën a xumb gën a neex moo leen ca gënal. ñooñu nag ku bëgg lu wér duñu la jaral sànq say waxtu. kon murid yi dëggal bu leen kenn yóbbaale ci doyadal seen mbokkum jullit te ku ne ab murid nga ba noppi di xalaat ay yëkkati kàddu yu rafetul di ko jëme ci sa mbokkum jullit royewoo ko ci sëriñ Touba. sëriñ bi ku koy roy da nga tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. bu boobaa ku umpule sëriñ bi ku ne lay sa wareef na ko saw melo xamal kan mooy sëriñ bi. waaye melo wi sëriñ bi soxla nag bu fa nekkul bu ca wax rekk desee sag noppi mooy gënal sëriñ bi. bu loolu jàllee Tuubaa gii nag ak lépp lu aju ci yoonu murit war nañoo waajal seen bopp ci lépp lu nar a xajamal yoon wi wala mu nar a wàcce pas-pas yi ndax yoonu murit ñi ko soxla dafa bari te waaj nañu ba jekk te seen benn jumtukaay mànkiwul. bi ci jëkk nag képp ku bëgg alal te nanguwoo liggéey ñi ngi lay yóotu te bu ñu la jàppee doo leen rëcc kon ñooñu lañu amal affaire. am murit nag li jëkk ci moom dafa war a xam te xàmmee nangoo liggéey ba am lu mu sàmme ngoram farlu ci diggam ak boroomam bu jiitalee yéene ak pas-pasam jëfam ràññiku. ma ñëw nag ci ñi ñuy askanal ci sëriñ bi te ñuy ay jigéen di ay ndaw te fu ñu taxaw bëgg ñu xam lañu doon ci seen digg ak sëriñ bi te seen melo méngoowul ak bëgguk sëriñ bi. nañu xam ne léegi ñu màggat rëcc ko seenum nett li des fi kon li gën ci ñoom nañu teel a roy seen nawle yi jàng bay jàngale di yar doomi jullit yi. ñooñu ñoo yelloo ñu leen di askanal ci yoon wi ndax ña ngay sàmm seen ndono te diine jéppiwu leen. képp ku juddoo ci aw askan nag te jéemoo dundal ndono la na la wóor ne lu fa yàqu lu ne muccoo ca. yoonu murit nag mbooleem njabootu xaadimu rasul gi war nañoo àndandoo bennoo taxawu yoon wi te jàppale kii ko jiite muy sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ndax li ko fi teg du coobareem waaye nangul ay wayjuram ak déggal ay magam moo waral jataayam bii. te yoon wi nag fu fi waay toll pas-pas moo la fa yóbbu. sëriñ Muntaxa mii nag pas-pasam ci sëriñ Touba mën na koo yóbbu fu ne moo tax ku mu bokkal sëriñ Touba ku ne war nga koo wéttali ci jëmm ak jëf ak say xalaat ndax lii mu yor da koo jiite waaye moog yéen a ko bokk te xam na ko ba jaxasewu kook li mu moomal boppam. kon ku yoon wi itteel ku ne def na la ngay wéttalam yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko ndam lu rëy ci liggéeyu sëriñ Touba bi. balaa may jeexal nag ma wax tuuti ci mbirum jàngoro ji fi xew ren te mu gàllankoor fi lu bari soppi fiit lu bari ba tax na ku am xalaat ku ne da nga yëg ne laneen lu soppiku ëllëg waru la bett kenn ndax loo xam ne wër na àdduna te soppi na doxinu jamono. ñi amoon ñépp seen man-man daldi wàññiku ñi amul woon seenu ñàkk daldi yokk waaye li gën a yéeme ne bëreet jàkka yeeg jumaa yi daldi tëj daaray alxuraan yi ñu tasaare leen bisi diine yi ci réew mi yépp soppeeku na sëriñ su bari seenu fit dem ba ñu faf tëju ndeke jàngoro mën naa tiital nit ba fàtteloo ko yàlla ndeke nit dana ragal dee ba fàtte waxi boroomam. sëriñ si doon tëju aka daw seeni taalibe ngir defe ne dañuy wàccub liggéey lu tax ñu fàtte ay na ma takoonu yudrikukumul mawtu walaw kuntum fii burujin musayyada lu tax ñu fàtte xul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ila alimil xaybi wa sahaada fa yunabbiukum bima kuntum taxmaloon. jàngoro ji nag li ma yaakaar
bu ñu bàyyi woon xeex bii ñuy wax te soppi ko ay ñaan mën na fee jóge ab xeex nag ka ngay xeexal bu la jekkoo war ngaa wuti wàllu waaye ji jàngoro ak li mu làmbool yàlla na ko fi yàlla jële te yàlla bu fi jeneen jàngoro ñëwati ju waroog moom aw tur te niroog moom aw melo ndax lii xew ren xamle na fi lu bari lu umpoon ñu bari moo tax faaw mu bàyyi fi jeexit ju bari am na nag ñu ko dul gaaw a yëg waaye képp koo xam ne yor nga loo xam ne mën nga caa dimbali jaami yàlla yi te doo ca wanewu baye boo gaaw ca te koo cay jox nga jox ko lu ko mën a fajal soxla ndax jamono yii fi réew mi toll kuy jaxasoog ñi yor doo mën a yërëm ñi yorul te dimbali ña nga tane ab denc la kon jëru la yeexe in uridu ila al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi